له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند dégg nga tonton El Badou nee na fan nga lekkee laax ci fajar gi moom it mu ngi léegi ma nekk ci biir xibaar yi muy dugal grain de sel ma ne nekk guma ci revue de moom it xaw fu mu lekkee laax tey moo tax les échos laa koy tàmbalee tey jii li gën a fees ci boppu yéenekaay yi ba tey nag comme ni ngeen ko jàngante woon démb rek noonu la amatee tey li ci ëpp nag mu ngi wax ci arrestation ak tëju kaso kii di Ousmane Sonko. les échos nee na journée sombre pour les patriotes, Sonko en prison, Pastef effacé, 2 morts à Ziguinchor. njeexital gi ca Ziguinchor nee na ñaari nit daal dinañ ci ñàkk seen bakkan li ñi nga xamante ne ñu ngi ko doon jortu mën na nekk wala mënul nekk jamono ji les échos di ñu ko expliquer ci xëtam bu njëkk. Macky fait ses adieux et crache ses vérités ginnaaw ba mu doon joxe li nga xamante ne moo di neexal yi moom président de la république bi fi nekk jamono jile Macky Sall daal di nag tàggoowaale xam le ne nag jamono ji xëñ na déwén du ko fekk mu war a joxe lii di prix bi waaye nag occasionné wu na ca ngir joxe ay dëggam ci yàq géej taxawaay gi te njàng mi nga xamante ne moo war a doon li gën a doon importance ci sunum réew. les échos ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci leneen wax ci leneen ba tey rek ci wàllu Ousmane Sonko l'escalade nee na bras de fer Ousmane Sonko état du Sénégal li nga xamante ne moo di xëccoo gi diggante état bu Sénégal ak Ousmane Sonko xiiroo gi ñu nekkee jamono jile ba léegi nag état bu Sénégal mu ngay daal di teg loxoog teg daan Pastef ak ñamu àndal moom Sud Quotidien ñëw ceeg ñum nee na le maire de Ziguinchor sous mandat de dépôt est envoyé en prison. Le ministre de l'Intérieur Antoine Diome dissout Pastef, les patriotes, manif à Dakar et ailleurs, 2 morts à Ziguinchor. Journal Sud Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci leneen wax ci leneen waaye ba tey ci li nga xamante ne moo fees ci xibaar yi di cocktail explosif jëm ci la nga xamante ne moo di emprisonnement bu Sonko ak dissolution bu Pastef njeexital gi naka la nar a demee ci sunum réew. Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Dernière chance des Lions, chance bu mujj ci gayndey Sénégal tey jii ñoom gayndey jigéen ñi ca basket ba journal bi ñëw ci ñun defal ñu ci benn palanteer ñu dem ci yor la mu wax ci yor nee na le pouvoir de Macky dans la tourmente. Sonko le Pastef et le projet toujours debout nee na dafa mel ni pouvoir bi ak président de la République Macky Sall dañoo tàggatee mbewu waaye terewul Pastef ak Sonko ak ña ñu àndal ba léegi ñu nga ca kaw maanaam ñu ngi yëkkati seen bopp yëkkati seen loxo ca kaw. moom yor ñëw ceeg ñun noonu la ko junjee ci xëtam bu njëkk tonton El Badou li xew ci ay bés gi am ko Sonko indi ko Sonko am ko état indi ko état li xaaroon nga ko. lii nag tout le monde voyait venir xam nga. yëf yi moom dafa demoon ba à un certain niveau quand même. Il fallait en fait une confrontation vraiment frontale. Parce que yaa ngi doon dégg les messages de part et d'autre. Même le président de la République l'a annoncé. keroog bu muy def ses adieux bi wax ne. il ne sera pas candidat à la présidentielle de 2024. dégg nga li mu wax dafa wax ne. moment bi ko resté pour mu nekk président de la République. il va exercer pleinement son pouvoir de président de la République. loolu am na lu lal woon ci suuf. donc les gens les plus avertis xamoon nañ ne. lii dina ñëw. le témoin. waaw ba pare. tamit sama waa ji comme je l'appelle souvent. ni ma koy waxee Ousmane Sonko. moom tam dawul woon ci affaire bi dara. donc li mu doon wax rek mooy. waaw cooki fin. oui cooki fin il faut que maak moom mu am ku des sur les carreaux. donc dañ demoon ba finalement. c'était plus Adji Sarr ak Ousmane Sonko. mais c'est devenu. la bataille est devenue. état du Sénégal wala Macky Sall. ak Ousmane Sonko. doy na waar yor loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk le témoigne ko nee na nuit noire sur la démocratie. guddi goo xamante ne lëndëm na kurus jëm ci sunu wàllu démocratie jamono jilee moom la témoin loolu la témoigné noonu la gisee li nga xamante ne moo di àtte nguur gi ci kaw kii di Ousmane Sonko. Le Soleil moom la mu xëyee tey jilee dafa ne placé sous mandat de dépôt son parti dissous, double peine pour Ousmane Sonko ñaari daan yu ñu ko daan jëm ca la nga xamante ne moom la ñu koy joxañ baaraamu tuuma.
doyen des juges ak la nga xamante ne jël na ko ci dogal Le Soleil ñëw ci ñun di ñu ko indi ay leeral yaatal ko lool la mu xam ne nag mooy ne jamono ji ginnaaw ba ñu daal di seeyalee lii di Pastef waaye teg loxo ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko manifestation yi nga xamante ne jot naa am ci yenn gox ci Dakar ak ca Ziguinchor moom la Soleil ñëw na ci ñun di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di bés bi le jour nee na Sonko en prison Pastef dissous Macky déchire le projet ndax Macky dafa doxee rek xotti li nga xamante ne moo di projet wu Pastef moom bés bi le jour loolu la xamle tey jëlee ci ñaari dogal yi nga xamante ne jël na ko ci kaw Sonko l'info informé ci beneenu xët nee na la terre se dérobe sous les pieds de Sonko en tout cas suuf si moom mu ngay daal di yëngatu ca suufi tànkuk ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko fa Ousmane Sonko taxaw jamono ji lépp ñu ngi koy daal di yëngal moo xam ci partem ak moom ci boppam ñu yóbbu ko kaso l'info di ñu ko informé rax ci dolli indi ci détail ak nañ sa taxawee ñoom ñi nga xamante ne ñoo di ñamu àndal l'info ñëw ci ñun direct news def direct ci kàddu yi ki nga xamante ne moo di Juan Branco moom nee na sommes-nous en sécurité dafa sampo laaj ñu xaar fan la tontu bay jógee nee na ndax ñun ñu ngi ci kaaraange jamono jile direct yu ñëw seen ñun am na benn waay bu ko waxoon nee na ñun ñëpp ñu ngi ci en sursis jamono ji en tout cas xanaa ku deful dara waroo tiit de xanaa ku deful dara lu tegu lu tegu Serigne Cheikh Al Maktoum daf doon wax ne radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla fayal ñu ko amiin daf doon wax ni à chaque jeunesse sa responsabilité soit elle l'assume soit elle la fuit merci loolu nag gis-gis la waaw gis-gis la ku nekk ak ni nga koy gisee ñii dañoo yaakaar ni seen responsabilité moo doon nu xeex ba seen bakkan des ca ñii dañu yaakaaroon ni ñii leen yaakaar ni seen responsabilité moom mooy ñu demee ci ak xel demee ci ak teey demee ci ak stratégie parce que mooy li may wax souvent ma ne ki nga xam ne ni moom dooleem dafa bari te bu dalee sa kaw du baax kooku dafa am nooy xeexee moom mooy stratégie mais du xeex ak doole du xeex ak fugg du xeex ak ni nga ko yaakaare violence ak violence non mais xel la ak stratégie Maître Abdoulaye Wade defe naa benn yoon la mës yàgg ci prison bi emprisonné nañ ko plusieurs fois mais benn yoon la mës yàgg ci prison bi xam nga nu doon def il savait quand est-ce qu'il allait être emprisonné ba da doon defar saagam le vendredi da doon wax ne man vendredi lañ may jàpp waaw su ma fa defee week-end bi rek les choses vont se calmer ma delluwaat sama kër parce que xam na ni loolu ak emprisonnement ak politique ñoom ñoo ànd waaw mais dafa am nooy demee ak état gis nga Idriss Seck waxoon na ko bi muy wax naan la prison moom mooy raccourci wu nekk président de la République donc xeex bi ak histoire beeg taal beeg yooyu yëpp jaru ko nañu bàyyi rek histoire incha allahu rabbi l'histoire dira son nom comme on le dit noonu la ko waxee direct news ñëw see ñun ci xëdam bu njëkk la leçon de Macky Sall leçon ba nga xamante ne moom président de la République ginnaaw Juan Branco la mu yëkkati noonu sampu laaj jotaguñ si rek réponse waaye la leçon de Macky Sall mooy rek ginnaaw ba mu doon joxe prix concours général 2023 ci direct news ba tey nee na nag njàng am xam-xam moo gën nekk di toj ak a yàq li nga xamante ne mooy bokk moomeelu askan wi moom it ne xam naa déwén du ma fi teew ngir jox leen ko waaye daal xam leen ne yéen ñi war a doxal réew mi bu ngeen ko yàqee seenum réew waaw ñun ñëpp ko bokk te ñun ñëpp ay yàqaloondoo direct ñëw see ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko expliquer journal bi noonu la ko xëyee tey 24 heures moom la mu xëyee tey nee na Maham envoie Sonko en prison moom ka mu joxañ nee na Maham la Maham Diallo la xamle de moom moo yóbbu kii di Ousmane Sonko ca kaso 24 heures ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk une intervention militaire au Niger serait une déclaration de guerre au Burkina et au Mali loolu la kàddu yi ki nga xamante ne moo di CEDEAO loolu la yëkkati kàddu ngir xamle ko nee na nag dem ci wàllu guerre maanaam yóbbu ay militaire ca Niger mooy rek déclarer gennu guerre maanaam ak guerre gu métti ca Burkina ak ca Mali moom 24 heures ñëw ci ñun ci xëtam mu njëkk ñu dem ci beneen xët di tribune la mu yéegal ca tribune am Sonko en prison Macky réalise enfin son rêve mbaa du lii la doon gént boobu ba léegi mu mel ni daf ko daal di dund la mu doon gént moom tribune ne nag ginnaaw ba ñu yóbboo Sonko ca kaso président de la République Macky Sall dafa mel ni dafa daal di amal géntam
3 morts enregistrés entre Ziguinchor et Pikine en tout cas loolu jeexital gi mooy ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan ca Ziguinchor ak ca Pikine moom tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk lii quotidien nee na ici repose Pastef moom it daal di nañu ko daal di gas suul janvier 2014 la ñu ko sampoon di parti Pastef fanweeri fan ak benn ci weeru juillet 2023 gi la ñu ko daal di seeyal lii quotidien ñëw ci ñun di ñu ko fàttali source a moom la ñu fàttali ne le gaaruwaale de Macky à Sonko moo li ma leen junj sànq ak Sonko ni mu nekkee jamono jile président de la République Macky Sall gaaruwaale gëm ko gaaruwaale ca ba muy joxe prix yu concours général bi moom source a ci la ñëwaat tey di ko xam ne ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xibaar di l'observateur Sonko wala son KO Abdourahmane Baye ma son KO wala Sonko daf fi def benn jeu de mots ci Sonko bi jamono ji dafa mel ni dañoo kawate kii di Sonko maanaam lañ doon bañ. le Sonko le Pastef avait du chemin à faire. waaw un très long chemin à faire. waaw le Pastef. l'idée. le concept. waaye warul woon dee nag ni. Pastef. surtout tur bi rek waaw. oui wala nga ne patriote. bu nekkee ni dafa wuyu tur bi. wallaay il avait un très long chemin à faire. wallaay ndeysaan. mais certains se sont trompés de rôle. mooy li may wax rek ma ne. xale. dafa war a ànd ak mag. mu koy xelal. gis nga Sonko. li mu indi woon. jaay ñu ko le projet qu'il nous avait vendu. waaye saa yi dafa waroon a cher ci ñun. ndax dafa ñëw indi un concept nouveau. indi gis-gis bu bees. mais gis-gis bu bees boobu. gars yi dañuy jaawale. gis-gis bu bees ak jëfin bu bees. gis-gis bu bees boobu lépp la waroon a àndal. lépp kon gis-gis beeg jëfin bokkul. déedéet gis-gis ak jëfin bokkul. déedéet gis-gis day am. mu doon lu pertinent mais yenn saa yi jëfin wi xëj na mooy am différence. voilà jëfin bi moom moo doy waar. d'accord jëfin bi moom moo doy waar parce que daf ci am ay leaders yoo xam ne. Sonko mën na tàngal. leader la. c'est normal mën na tàngal. wane ni moom lii la bëgg mais ñi topp ci ginnaaw ñoom ñooy léeg-léeg ñu bif mbubam. naa ko président toogal. président defal ndànk président nangam. di jaar nii la ñuy jaar. nii la ñuy jaar c'est-à-dire bu ñii di wax. di xamb. ñii di upp. pour mu fay. mais dafa demoon ba à un certain moment. ñëpp dañoo waxandoo. d'accord. ni lii rek. non comme que ay Khalifa Sall jaar na fi def na fi nii ñu tëj ko. Karim Wade jaar na fi nii ñu tëj ko. ñun tam bu ñu jaaree foofu dañuy tëj. fekk kii du benn contexte yi du benn. Effectivement tonton El Badou Gningue l'observateur Sonko en tout cas noonu la ko junjee ci xëtam bu njëkk xam ne ne moom Ousmane Sonko ak jamono ji tolluwaayam Pastef ak fa mu mujjee l'observateur ñëw na ca ñun Vox Populi Sonko en prison le Pastef dissous. ba tey ci loolu la ñëwaat waaye xamle ñoo ki nga xamante ne ñoo ca ñàkk seen bakken di ñaari nit yoo xamante ne ñu ngay bàyyeekoo ca Ziguinchor ay affrontement yu fa daal di amoon moom Vox Populi ñëw ceeg ñoom Macky Sall fait le procès du Sénégal des casseurs en tout cas nee na ñi nga xamante ne ñooy toj moom bu yeboo rek ñu bàyyi seen xel ne voilà ñoom ñëpp dinañ leen traqué teg leen loxo teg leen ay daan Vox Populi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci la mu mandaté tey jile l'école et l'université ne sont pas des arènes de gladiateurs noonu la ko tuddee le mandat nee na daal en tout cas école bi du foo xamante ne arène la bu ñuy xeexee ak toj ak rayante gaañante école bi pour jàngale wut xam-xam moom la mandaté ñu ko ci tey ci xëtam bu njëkk le quotidien Sonko à huis clos Sonko fi mu nekk nii daal dinañu ko tëj placé sous mandat de dépôt journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñi nga xamante ne ñooy jaay essence nee nañu dinañu daal di dakkal seenub liggéey lu toll ci 72 heures ñetti fan yoo xamante ne oto tonton El Badou Gningue du am essence. wala bu fekkee ne essence ba daa jeex du dem jëndi wala amoo oto. waaw xam naa ni nag ñaanal. waxal amin nee na. waxal amiin rek le quotidien grève des gérants de station ndax nañ leen di tojee yow tam sa scooter bi du am essence yow tam sa scooter bi du am essence amiin waaye yàlla baax na incha allah yàlla yegg sa jàmm suñu déeru yi enquête nee na ces erreurs qui ont perdu Sonko li waral Sonko tey jii ñu teg ko loxo li tax erreur yi Sonko def
waaw ba tollu fii moom enquête loolu la ñu xamal tey laas nee na Sonko écroule à Sébikotane Sonko ñu ngi ko daal di écroué waaw à Sébikotane fa lañ ko daal di yóbbu nee nañ Sébikotane lañ ko yóbbu man kon xam nañ kon fi ñu ko yóbbu nii kon ci Sénégal laas nee na Sonko écroué à Sébikotane ñu dem ci beneen ci beneen xibaar di l'exclusif nee na si le peuple abdique je me remettrai à la volonté divine nee nañ kàddu Ousmane Sonko la ginnaaw ba mu ko posté ginnaaw ba ñu ko tegee loxo lii la posté xam ne bu fekkee ne askan wi dañu dellu ginnaaw man damay jël sama bopp rek jébbal sunu borom di muñ. L'exclusif ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk emporté par les dégâts di Gatsa Pastef perd le cooki final yaa ngi koy wax léegi. le cooki final l'exclusif ñëw ci ñun alerte la mu alerte tey jëlee ñu gaawantu ndax heure baa ngi dem l'implication des élèves dans les manifestations violentes kàddu yu président de la République Macky Sall ngir delloo si waat ndaw ñi ñu bàyyi xel ne njàng moo leen war waaye du toj ak yàq alerte quotidien loolu la alerte ci xëtam ñu dem ci stade wàllum tàggat yaram moom laa koy ndar keppa wala ndar keppee bu leen neexee nouveau départ pour l'attaque des Lions sa olof it nañu rey barki sëñ bi waaw Maman Fatou Yelli Faye ñu ngi koy ziar bu baax nouveau départ pour l'attaque des Lions ki nga xamante ne moo di Sadio Mané dem na ci Al Nassr fas yéene ci ànd ci ki nga xamante ne moo di Ismaïla Sarr Iliman Ndiaye dem ca Marseille Jackson ak Jackson moom moo dem ca Chelsea moom stade loolu la xëyee tey gayndey Sénégal yu jigéen ñi tey jii bu 13h jotee la ñu war a amal seen match bu mujj ànd ceeg Égypte seen troisième match bokk yàlla bu mu doon seen match bu mujj. seen troisième match de basket. yàlla la wax loo de. waaw dafa mel ni nag yàlla la wax loo. waaye nañ dundee yaakaar rek. yow dafa nga ni Mali na la jàpp maate la saa yi jaarale la. Égypte ñëw te nee nañ genn wàll gi yëpp dañu amoon grippe. ak ñu yëpp dañu grippoon. parce que lu mat 6 xaw ma 8. waaw une excuse est toujours bonne. dama ngay xamal ni la waaw nañ jàppee li ci loolu rek dalal suñu xel. yàlla baax na yàlla na soj bi wér. Diop nañ jàppee ci loolu rek dalal suñu xel. yàlla baax na incha allah sunu lamb laa koy ndar keppe wala ndar keppa déchu de sa couronne chicoté par Boy Niang 2 Balla Gaye 2 de la grandeur à la décadence Balla Gaye 2 ak défaite yi mu am ak ni ñu ko daal di wàccee ca fa mu nekkoon sunu lamb ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk 2 combats en 35 jours Ama passe à son premier coup d'essai waaw mu ngi noonu sunu làmb ñëw ceeg ñun ak Ama Baldé xarañte gi mu wane keneen ginnaaw bu Balla Gaye 2 amee génnuk wàcce Ama Baldé jamono ji moom mu ngi amal génnuk yéeg journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk looloo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi damay enchaîner rek ak la pensée du jour di kàdduy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine yal na yàlla yokki leeram njaboot gi yàlla taxawu leen njaboot gi mu fi bàyyi yàlla taxawu leen ba ñu yeggali mission bi à merveille ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la pensée du jour nee na nañuy jéggale tey jëlale nañuy jéggale te di jéggale te di jëlale di muñ du lu la naxari nga faj ko tey waaw lu la nit wax nga delloo ko lu la nit def nga fayu fooy nekkee sang foofu nag dafa sampu laaj nee na lu la nit wax nga delloo ko lu nit def nga fayu fooy nekkee sang moo ma jaaxal